alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ñu del siwaat insha allah suñu teera sarxu sunna lil imam al barbahari rahimahullah war a jël insha allah suñu bindu fanweer ak juróom-ñaar ci bind bi nga xam ne moo romboon lamboo ay masail yu am solo sax ci alquran ak sunna borom téere bi tuddoon ca ni kenn du dugg aljanna lu may ci yërmande yàlla. loolu bokk ci li koy firndeel moo di ni amul kenn ko xam ni man nga jëf lu wees ci aljanna. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko waaye mu bokk ci lim indi woon ni yàlla du mbugal kenn lu may kem ay bakaaram, maanaam borom bi subhanahu wa taala ci mbaaxam su ko neexee jaam bi jëf ay bakkaar mu jéggal ko dugal ko fi nga xam si moom moo di aljanna. waaye ci coobareem jaam bi su jëfee lu waral dem sawara mën na koo mbugal ca loola waaye du ko yokk nag ci xeetu mbugal ga lu ëpp la nga xam ne la jëf. kon nit ñi mbugal yi ñu leen di mbugal ci sawara ay darajaat lañ fa tolluwuñ fa. kenn ku ne dañ lay mbugal lu toll lu kem la nga xam nga def su fekkee yàlla woye falu la am lu waaye fal ci bakkaar yooyu. mu ni doonte mu borom subhanahu wa taala mbugal na waa asamaan yeeg suuf ña baax ak ña baaxut da leen di mbugal ci loolu mu leen di tooñ du dagan su boobaa kenn di wax ca loolee ni moom kat ab tooñ kat la ci jëf jooju. mu ni ndax kiy tooñ mooy koo xam dafa jël lu moomut te nag yàlla mooy ki moom mbindeef yi moom sañ-sañ wallahu lahul xalq wal amr moom mu mbindeef yi te ko moom am na sañ-sañu def ci limu moom la ko sopp. wal amru yàlla moom mbir yi mooy digle di tere al amrul kawni wal amru shar'i. mu ni mbindeef yi mbindeefam la kër yi këram la wal xalqu xalqu wa daaru daaru la yasalu amma yafalu wa musalun. la mu def moom borom bi subhanahu wa taala kenn du ko laaj lu ca aju lan moo tax mu def ko nag la ko defee. mbindeef yi kay lañuy laaj ndax des leen a moom sañ leen a sant sañ leen a tere, kon lañu leen digal des na leen ca laaj lañu leen tere des na leen ca laaj. summa la tusalunna yawma idin ani naim loolu la borom bi subhanahu wa taala. kon mu ni wala yuqal lima wa kayfa dees koo xam borom bi subhanahu wa taala ni ko lan moo tax nga def lii ak naka nga defee lii. mu ni wala yadxulu ahadun bayna allahi wa bayna xalqi kenn du dugg diggante yàlla ak i mbindeefam ca lam cay def ak lam cay dogal. lépp lum ca def am na sañ-sañ ca def ko moo leen moom seeni jëf. li nga xam ne la ci al imam al barbahari toftal li masala bu màgg te mooy di wane wàccuwaayu sunna wàccuwaayu athar makaanatu sunnati nabi sallallahu alayhi wa sallam wa atharihi wa athari salaf. kon muy loo xam ne day wane ni lislaam mënut wér lu may nit ki boole alquran ak athaaru nabi sallallahu alayhi wa sallam wa athaaru salaf. loolu tax borom téere bi di al imam al barbahari ci njëlbeenu téere bi mu doon xamle ni islaam mooy sunna sunna mooy lislaam lu ci ëpp mi ngi ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. suñu jëloon li nga xam ne mooy léppi lislaam génne ci alquran génne sunna teg fee génne alquran teg fee dañuy gis ni la ca sunna te nekkul ci alquran dafay bari lool gën a bari lool li nga xam ne mooy alquran. kon alquran day nekk lu tuuti ca loola. kon alquran lu ci bari dafa ñëw ala tariqin mujmal, dafa am ay ijmalaat yu bari waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam huwa allati bayyanaha imma bil qawli wa imma bil fi'l. lu ci bari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko leeral ci ay waxam wala ci ay jëfam. kon nag athar wa sunna nit mënu nekk ci lislaam ba noppi woon ko ginnaaw. bu ñu waxee al athar nag da ciy dugg kon athaaru nabi sallallahu alayhi wa sallam muy sunnaam ci ay waxam ki jëfam ak li mu saxal, waaye daf cee dugg athaaru salaf ñi nga xam ni ñoo jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jànge ci ñoom doon nettali jàngale ginnaawam ci seenu déggin nga xam ne dégg nañ ko ci moom. naka noonu ñoom ñoo ñi nga xam ne ñoo jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di saxaabaam am ñu jële ci ñoom
ña jële ci ñoom it am ñu jële ci ñoom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tagg leen ñoom ñëpp. alquran tamit tàgg ñi nga xam ne ñooy asalafu saalih rawatina saxaabi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw suñu gëmee nañu gëmee woon ñoom wala ni ngeen gëmee yéen saxaaba yi maanaam ku gëm ni ngeen gëmee yéen saxaaba yi danañ nekk ñoo xam ni ñu jub lañ am li nga xam mooy alhidaaya lañ cay dégg mooy ku gëm nu wuuteeg nañu gëmee doo am hidaaya da ngay daal di sànku nekk ci li nga xam ne mooy tariixu dalaala loolu mooy li nga xam ne moo wér kéng leer nañ ñi alxuraan tegtale ko sunna tegtale ko xel mu sell tegtale ko moo di yónnte bi sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla yónni li mu indi mooy li wér waaye nag amul kenn ku mën a jële ci yónnte bi sallallahu alayhi wa sallam lu may dangaa jaare ci saxaaba yi yónnte bi alayhi salaatu wasalaam ndax moom kat saxaaba yi la fi bàyyi képp koo xam ni yaa ngi jël diine ca ñooñu rek nga ko mën a jële ku ko jële feneen boo ne ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam nga ko jële du wér foofu kenn du fa jële diine mooy danga bëgg a jële ci koo xam ni jógee na fi ba faatu te yonte bi alayhi salaatu wasalaam laata muy fi jógee diine ji man na amul keneen ku muy joxaat kon la mu doon jox saxaaba yi la ko jox ñoom ñoo ko jottali keneen ku dul ñoom ci saxaaba yi rek nga ko mën a jële ñoom tamit ñoo doon am ay lënt di del ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam mu leen di leeral kon masala la bu màgg a màgg boo xam ni fiiha arradd ala man yusammuuna bil quraaniyin wa man ala shakilatihim maanaam dafay delloo di yàqu pas-pas ak waxu ñi nga xam ne ñooy tudde seen bopp alquraaniyun wala ñu leen koy tudde ak képp koo xam ne nuru nga leen donte àggoo ci fa ñu àgg ñoom alquraaniyun nga xam ne dañoo delloo léppi sunna léppi athar wax ne alquraan kese la ñuy jël loolu nekk wax ju yàq di wax ju woroo ju ànd ak tanaqut ndax képp koo xam ne da nga ni da ngay jël alxuraan faaw nga jël sunna ndax alxuraan ci boppam moo tegtale sunna kon nag kenn mënul dem bi duuni sunna ñoom seen bopp dañuy woroo ak seeni wax di weddi seeni bopp ndax am na lu ñuy jëfe ci diine ji te loolee mënuñu ko wutal cëslaay ci alxuraan tegtalewu ko fenn waaye sunna si yonent bi alayhi salaatu salaam moo ko tegtale nit ñi di ko jëf ñu di ko dondante ba mu agsi ñoom ñu di ko jëfe boole ko ci lislaam bokk na ci julli nga xam ne saxal nañ ak luñ mën a wax donte dañ ni ñaari rakkal ak luñ ko mën a defee alxuraan doo ca fekk leeral li nga xam ne mooy kayfiyatu salaax te ñoom dañ ko saxal ak yeneen mbir yu bare bari yoo xam ne xam nañ ko tey ci arkaanul islaam min asiyaami wa zakaati wal xajj leen lu ci nekk am nay tafasil yoo xam ni soo delluwut ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënoo koo xam kon nag ak waroo la yoo xam ni képp kuy pas loola mooy benn ku réere diine ku xamul alxuraan xamul sunna wala koo xam ni dafa topp bànne xam ñàkkul ay njëriñ ay masaalix ay intérêt moom moo ko takk moo ko tënk ci loole waaye ku am xel di xalaat moom da nga xam ni wax ni alxuraan kese ci lay sukkandiku wax ju yàqu la naka noonu it am ñoo xam ni dees na yàq seen wax ci leeral wàcc waayu sunna ak athaaru salaf muy dégginu salafu saalix nga xam ni kenn mënul dégg alxuraan kon lu may nga dellu ci ñoom comme noonu ñu ko leerale léegi ci ñenn ñi nga xam min al firaq ad-dalla kal xawaarij wa rafida ñi nga xam dañuy delloo leen sunna rawatina rafida ñi nga xam ne dañoo delloo saxaabi yi lépp ci ñoom bañ a am siqa ci seeni riwayat delloo lu bari kon ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ànd ak loolu lépp amuñu saraaha amuñu tasrix comme li nga xam ne moom alxuraan yoon moom lañu wax ne ñoom lu dul alxuraan duñ ko jël bal arrafida ñoom seen bopp dañuy wax ci alxuraan dañuy jam li nga xam ne alxuraan wane ni alxuraan ba wér mooy mushafu Fatima alxuraan Fatima waaye ji moom dañoo wax ni lu ñu taxrif la ju wérul la yokk nañ ci wàññi nañ ci soppi nañ ci waaye ñi nga xam ne ñooy alxuraan ñoom moom dañoo wéral alxuraan waaye nag nit ci moom kese la ñuy tënku comme niñ ko waxee muy wax ju waroo ndax alxuraan ci bopp moo digle jàpp ci sunna bal sax ci athaaru salaf min alsahabati wa taabiina wa atbaihim kon daal wax la ju yàqu mazhab la bu yàqu bu doy waar boo xam ni min al mazahib al kufriya mooy képp ku weddi alxuraan weddi nga lislaam képp ku weddi sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam weddi nga lislaam bal képp ku weddi athaari salaf muy fahmu salaf wane ni mooy li nga xam ne ci lañu war a sukkandiku ci dégg alxuraan ak njàngal mi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku ci boppam weddi na lislaam ndax dafa sax ci alxuraan ci ay ayat muhkamaat yu leer na ñuy wane ni
kenn mënul dégg alquran te tegg li nga xam ni mooy dégginu salafu saalih muy sahabatu nabi sallallahu alayhi wa sallam te loolu li koy firndeel bokk na ci waxi borom bi subhanahu wa taala fa in amanu bi misli ma amantu bihi faqad ihtadaw suñu gëmee ñoom muy wax ju jëm ci ay nasara waaye comme niñ ko waxee al ibratu bi umumi lafsi la bi xusuusi sabab li nga xam ne mu la ñuy jël ci wax ji doon dafa am sabab nuzul am wax ji ñum jëm waaye nag moomu lafsi lañu xool muy képp koo xam ni gëm na comme ni ngeen gëmee yéen saxaaba yi fen amanu bisli ma amantu bi faqad ihtadaw ku gëm ni ngeen gëmee dana jaar ci li nga xam mooy yoon njub mafhum bi mooy ku gëm beneen gëm bu bokkut ak seen gëmin dafay jaar ci li nga xam ni moom moo di yoonu réer kon li nga xam ni moom la al imam al barbahari rahimahullah taala dafa ñëw kon di yàq manhaj boobu di mazhab di tariq baadil tariqu kufr bi nga xam ne moom la alquran yoon a jàpp ak képp koo xam ne nuru nga leen ca kem la nga xam ne mu nga leen nuru muy ñoom ñoo xam ni kon nuru nañu ñu bari sax comme noonu ñu ko waxee donte am nañ wàllu gu ñu gën a fese waaye mbooleem li ñuy wax am nañ ñu ci nuróol ca kuréel ya jiitu woon min al xawaarij wal jahmi wal mu'tazila wa rafida comme ni nga xam noonu la ko Cheikh al Fawzan tuddee al imam al barbahari rahimahullah taala mu ni wa ida samicta arrajula yatcanu ala al athar wala yaqbaluha aw yunkiru shay'an min axbaari rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fattahimhu ala al islam mu ni soo déggee waay muy jam li nga xam ni mooy athaari rasul sallallahu alayhi wa sallam muy sunnaam wala sax athaari salaf muy saxaaba yi nga xam ni yàlla wax na ni ñu gëm na ngeen gëmee wax na leen ni leen ñu gëm ni ngeen gëmee danañ jub ak yeneen ayat muhkamaat yi wane wàcc waaye saxaaba yi wane ni seen déggin moom la ñu war a jël ndax kat li nga xam ni xam nañ ko moo di ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam bu du toon ak leeralu borom bi subhanahu wa taala alquran dana am lu ko ca ëmb kon alquran yoonu ñoom seen bopp dañoo bëgg wax ne ñoom ñoo gën a xam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam alquran su fekkee dañoo wax ne alquran dong la ñuy jël mooy alquran dong ci boppam nekkut luy tegtale dégg alquran na mu yee mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam am nañu lu ñëw ci alquran li wane ni moom ci alquran moom ci boppam buñ ko leeral toon alquran maanaam du ko dégg nam ko war a dégg dana ci am loo xam ne si ni du ko dégg maanaam am na ci alquran luñ ko leeralal borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax ni fa ida qara'naahu fattabi qur'aanah thumma inna alayna bayaanah kon loolu day war ni borom bi subhanahu wa taala mi ngi warlu ak leeral ci alquran mi war ni kon jëmmi xiraa bi rek alquran jàng ko noonu kese nekkut ni dafay teg tele bi zaatihi ala kulli maani alquran kon am na ci alquran leeral goo xam ni feneen la jógee ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loola nekk lu leer nañ ci ñëgam sunna am ñu ca sik sak mu leeral ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci ay jëfam ak i waxam bal alquraniyuuna ala lisaani xaalihim bi lisaani xaalihim war nañoo dëggal loole ndax am na lu ñuy jëfe ci lislaam loo xam ni kat leeralu yonente bi la alayhi salaatu wasalaam waaye ñoom mënuñu ko génneel cëslaay ci li nga xam ne mooy alquran ci boppam te bokk na ca tafasilu salaa tafasilu siyam tafasilu zaka tafasilu xaj ak yeneen mbir yoo xam ni boo ko xoolee ci lislaam détails yi ca nekk ñoom alquran yoon am nañ yoo xam ni gëm nañ ko am na luñ ca gëm di ko pratiquer képp koo xam yaa ngi aji màkka di def la ñu santaane ca aj ga di def la nga xam si moom mooy dox diggante Safa ak Marwa ci juróom-ñaar yooye nga xam ni yow moo ci rek dox ci diggante bi naka noonu a saayu maanaam a tawaaf maanaam tawaaf ga nga xam ne moom la ñuy def naka noonu al wuquf fi arafa naka noonu al mabit fi musdalifa ramyul jimaar ak yenn mbir yi nga xam nañ ko ci aj gi te ñàkkut ñi nga xam ne dañoo wax ne alquran yoon la danañ aji te buñ demee amaana dañ koy àndandoo ngir ña di def wala ala kulli xaal danañ ci am lu ñu def loo xam ne duñ ko fekk ci alquran ay détails naka noonu mbooleem yi des ci ay arkaanul islam seeni détails seeni tafasil ñoom ñàkkut ni gëm nañ ko di ko dund di ko pratiquer waaye nag ci doxalin ak njàngalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko jëlee kon suñ ko weddee bi lisaani maqaalihim danañ ko pratiquer bi lisaani xaalihim muy ay woroo yoo xam dafay am ci seeni wax ak seeni pas-pas loolu nag di naxaate ña xamul alxuraan jànguñu ko ñu mën leen caa nax waaye kenn mënut dem bàyyi li nga xam mooy athaaru nabi sallallahu alayhi wa sallam ak li nga xam si moom moo di athaaru salaf kon faaw ñu jël li nga xam si moom mooy alxuraan
waaye ñu leerloo ko niitoo ko njàngaleen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bayaanu nabi sallallahu alayhi wa sallam ci ay jëfam ak i waxam. kon al imam al barbahari rahimahullah taala mu ne wa ida sami'ta boo déggee arrajula waa ji yataanu muy jam alal athar ci athar yi di athari nabi sallallahu alayhi wa sallam ak athaaru salaf boobu ñu wax muy saxaaba seenu déggin mu ne wala yaqbaluha du ko nangu maanaam di ko delloo aw yunkiru shay'an wala muy delloo dara min axbaari rasulillah ci xibaar yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam fattahimhu nanga ko tuumaal alal islam ci islam képp ku delloo loolee tuumaal ko ci li nga xam si moo di lislaamam moo di islaam nekkul loo xam ne si nii lu wér la kon faw ngir sa diine mën a wér nga jël li nga xam mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël asaaru salaf comme niñ ko waxee léegi moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam aajo woon na leeral gu bàyyi ko ci borom subhanahu wa taala mu leeral ko mu leeralaat ko saxaaba yi jël leeral googu ci moom yow mi ni tey xuraan yi nga doo jël lu may alxuraan la nga wax da ngaa weddi sa bopp ndax yaa ngi jël lu dul alxuraan di ko jëfe muy loo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jëfam la ko leerale ci waxam la ko leeral waaye doo ko fekk ci alxuraan saxaaba yi doon ko ci moom jox ko ñi topp ci ñoom ñu di ko joxante mu agsi ci ñun ñu bokk di ko jëfe yow nga ni xuraan yi nga am ca looy jëfe te nekkul ci alxuraan kon loolu yaa ngi weddi sa bopp di wax joo xam ni képp koo xam ne si nii maanaam xam na dëgg-dëgg li nga xam mooy alxuraan dana xam yow da ngaa waroog say wax képp ko ni da ngay jëfe alxuraan ci bopp moo la tegtal moo la digal nga jëfe yi nga xam mooy sunna wa ma ataakum rasul faxudu wa ma nahaakum anhu fantahu kon al imam al barbahari mu ni képp koo xam ne yaa ngi jam sunna di jam athari nangu woo ko di weddi lenn ci axbaari rasul sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ñooñu sax mooy ñi nga xam ni hum duunal quraaniyin mooy ñoo xam sax ñoom alquraaniyoon maanaam ñoo tane alquraaniyoon ci wàllu googu ndax dana am luñ jëfe ci sunna waaye dafa am lu ñu delloo yuqassimuuna sunna ila mutawatirin wa ila ahad loolu xaq maanaam fi istilaax lu wér la wala mushaaxata fi istilaax loolu la boroom xam-xam yi wax maanaam ahlul xadis ñoo séddale xadis yi ci seeni darajaat am yu gën a kawe waaye nag ahlu sunna wal jamaa ahlul xadis wal athar amuñu tafriq bayna al mutawatir wal ahad min xaysu al xujjiya wal amal amuñu taqale gu ñu taqale diggante la ñuy wax ni mutawatir la ak li nga xam ne wax ni ahad la su fekkee wér na maanaam ci lixtijaaj bihi ak jëfe ko fil ibadat wal aqaid wal muamalat aw fil aqaid wal ibadat wal muamalat muy pas-pas yaag mbir yi ñuy tudde mbiru jaamu yi tudde jëflante loolu lu ca nekk dañ cey sukkandiku ci xadis boo xam dañoo wax ni ahad te su fekkente ni wér na ñuy wax ni kat yufiidul yaqin dañ koy jëfandikoo di ko wóorlu comme ni ñuy wóor loolu nga xam ne mutawatir duñu wax la nga xam ne moom la ñenn ci ahlul kalaam ahlul ra'yi ahlul aqli wala sax ahlul ra'yi la ñuy wax al aql bu wér moom du taqwante li nga xam ne mooy naq bu wér bu leer kon ñoom it dañ ci gis ñoo xam ne dañuy weddi leen ci sunna di wax ni nangam ak nangam duñ ca sukkandiku ci li nga xam ne moo di pas-pas muy wax ju wuute ak doxalinu salaf ak borom xam-xam yi maanaam li nga xam ne mooy alkitaab wa sunna li nga xam ne mooy xadisu Omar ibn Xataab radiallahu anhu innama al amalu binniyat wa innama li kulli imrin ma nawa xadisu ahad la maanaam fi awwalil amr fi bidayati amrihi kaana ahadan xadisu ahad la woon te xadis la boo xam ne borom xam-xam dañuy wax ni yadxulu fi kulli baabin min abwaabi diin fi l aqaid wal ibadat wal muamalat te xadisu ahad la woon ca tàmbali ga Omar ibn Xataab radiallahu anhu lañu wax ni moom rek moo ko nettali ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam naka noonu ñuy topp ci moom sax am na ci ay maraxil yoo xam ni kaana ahadan kon dañuy delloo waxu alquraan yu ne ci masala bi naka noonu ña nga xam nit alquraan yi maanaam hum dun alquraan yin fi suu maanaam ci seenu mbonte maanaam ñoo tane alquraan yoon ndax am na lu ñuy jël ci sunna waaye alquraan yoon dañoo delloo léppi sunna dàq léppi sunna ci seeni wax donte seeni jëf am na tanaaxut am na warogu ci am mooy dañuy jëf loo xam ni doo si ko fekk fenn lu may ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon mu ni
fa innahu maanaam fa mu ni ki nga xam ne moo mel ni kiy jam alxuraan di jam asaar di delloo alxuraan di delloo asaar yi muy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak asaaru salaf di wedde leen ci xibaar yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuumaal ko ci lislaamam mu ni fa innahu ndax moom rajulun waaye la joo xam ne radiul mazhab ju yàq ju bon ab yoon la wal xawli ak i wax képp koo xam yaa ngi wax li alxuraan yoona di wax wala ñu nuroog ñoom te mooy di suufantal sunna su wér mazhab bu bon wax ju bon moom ngay wax mu ni wala yutaanu deful jam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wala ala ashaabihi wala ñi nga xam ne ñoo di ay saxaabaam radiyallahu anhum ci di wax ni ñoom kat ndax di wax ni da ngay delloo alquran da ngay delloo bokk athar da ngay delloo sunna loolu fihi taan fi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa fihi taan fi saxaaba ndax ñoom dañoo am sikk sàkk ci saxaaba yi nga xam ñoo toxal sunna dañoo am sikk sàkk sax ci ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw di wone ak di tegtale loo xam ni ñoom gisuñu ko ci alquran dañu jàpp ne lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax dafa war a nekk ci alquran ndax yàlla wax ne alquran kat daf caa nekk leeralug mbir yépp loole nekk loo xam ne ay itlaqaat la yuy ñëw waaye ñoom duñ delloo li nga xam ne mooy li ñëw ci alquran ci yeneen texte yi nga xam ne ñëwut alquran su waxee loola nekkut ni alquran ci boppam yàlla waxee ne wa nazzalna alayka alkitaaba tibyaanan li kulli shay loolu tekkiwul ne alquran ci boppam dafa làmboo gépp ak leeral nga xam ne duñu soxla woo dem ci leneen lu dul alquran wala duñu soxla woo di wutug leeral lu génn li nga xam ne moo di alquran kon alquran ci boppam sax ci wàllu googu mën na nekk baas mu nekk tibyaanan li kulli shay waaye nag boo ko seetee loolu du dàqawanteeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam indiwaat yeneen leeral yoo xam ne nekkut ci biir alquran ndax alquran nee na wa ma ataakum rasul faxudu wa ma nahakum anhu fantahu kon bu ne tibyaanan li kulli shay mu wëlbati ko ni la lu leen yonent bi indil na ngeen indi booba day daal di dugg ni kon ci leeral googu daf cee daal di bokk du génn sax li nga xam ne mooy tibyaanan li kulli shay jooju fekkente ni yàlla mi nga xam ne moo wax ni dañ ko wàcce mooy kon kay bokk na ca leeral googee mu yabal la nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir nga dellu ca moom lépp lum la indil donte nekku ci jëmi alxuraan su booba alxuraan moo la ca yabal booba génnuloo alxuraan ba tey alxuraan moo la leeral ne la kat lii nga xam ne yonent bi indi na ko ak lépp lu mu indi donte gisoo alfaaz ya ci alxuraan donte gisoo ay tafasilam ci biir alxuraan loola génnut mujmal alxuraan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu leeral kon dafay delluwaat ci alxuraan ndax yàlla moo ni wa ma ataakum rasul faxudu wa ma nahakum anhu fantahu alxuraan mu wax ni wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxa nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du waxe ba neex lépp lu mu wax waxyu la loolu sax di gën a firndeel ni kon sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxyu la joo xam ni mi ngi bàyyi ko ci borom bi subhanahu wa taala kon li nga xam ne mooy alxuraan day loo xam ni ay alfaazam ak i maanim lépp mi ngi bàyyi ko ci borom bi subhanahu wa taala waaye bu dee sunna it alfaaz yi mën na bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye maanaam yi lépp ca borom bi subhanahu wa taala la jóge ndax yàlla ci boppam moo seede loo wax ni wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxa lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci diine waxyu la buñ ko waxyu moo xam nag mu ñëw ci alquran wala mu nekk loo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko leeral ci ay baati boppam kon nag du yey kenn di maanaam am sikk sàkk ca la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëf te nekkul ci alquran te mu bokk ci diine wala mu wax ko wala sax ñu jëf ko mu saxal ko waaye nekk loo xam ne si it maanaam du yey kenn di sikkal saxaaba yi wala ngay ñàkk am kóolute ja la ñu doxale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni xalal mën na ca am wala nangam ak nangam kon yàlla mi sàmm alquran te alquran nekk loo xam ne lu aajowoog leeral la te ñu xam ni que diine ji bari na ci lu ñuy jëfe lu nekkul ci alquran kon faw borom bi subhanahu wa taala sàmm loolee ak ña ko toxal kon loola lu nit ki war a xam la nga xam ne daal képp koo xam ne yaa ngi jam saxaaba yi ci wàllu wóolu woo leen yow sa bopp yaa ngi ñëw kon bëgg a teg sa place bëgg a teg sa bopp place bu kawe ñooñe mooy ndax yow yaa ngi wax ci alquran yaa ngi jàngale ñeneen ñi ngi ñëw am ishkaal nga leen di leeral te léegi yow nunguloo saxaaba yonte bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ga nga xam ne ñoom moom lañ nekkoon di ko leeral ba tax ngay wóola di ko seeni riwayat ba tax nga ni kon alquran rek ngay jël te yow yaa ngi ñëw jël alquran di ko firi di ko leeral di ko jàngale
comme kay dangaa dégg alxuraan ba di ko jàngal ñeneen fa min baabi awla asxaabu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam gën la dégg alxuraan ñoom ñi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen ko jàngal maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam tamit gën laa dégg alxuraan mi nga xam ni leer na ci biir alxuraan ni moom ci boppam buñ ko leeralul toon alxuraan dana am lu ko ca ndax am na lu ñëw ci alxuraan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko benn nga gëm ko wala nga weddi ko mu nekk loo xam ne moo ko leeral ci jëfam wala ci waxam alxuraan ci boppam yàlla tudd ci kon comme niñ ko waxee léegi fa ida qara'naahu fattabi qur'aana thumma inna alayna bayaana ñu wane ni kon alxuraan yàlla mi ngi ci doon leeral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne su ko leerul toon du ko xam kon nag comme loolee mu leeral mooy lan maanaam bu nekkoon ci alxuraan kay bu fekkee ne alxuraan doy na leer na ci boppam kon du aajowo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ko koy leeral kon nag am na ci lum aajowo ñu leeral ko te loola leer na nañ ci ñi gëm sunnoom ci misaal yi ñu faral di joxe bokk na ci waxi borom bi subhanahu wa taala lilladina ahsanul husna wa ziyaada loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko leeral wax ni lañ jublu ci aziyaada mooy gis borom bi subhanahu wa taala yow mi gëmut sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam xëy na doo gëm googu leeral waaye dangay gis ne leeral goo xam sax dafa dëppwaat ak alquran ci boppam mu ñëw leeralaat loolu waaye nag noonu alquran leeralee loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral te mooy wane ni gis borom bi lañ ci jublu du lépp la ko alquran def borom bi subhanahu wa taala tudd na ci alquran yeneen ayaat yi wane ni danañ ko gis wujuhun yawma idin naadira ila rabbiha naadira waaw loolu dafay tegtale danañ gis borom bi subhanahu wa taala ëllëg waaye yan détail am na ci détail yoo xam ne sunna moo ko leeral te mooy loola mooy way gëm ya ñoom ñoo ñi nga xam ne ñooy gis borom subhanahu wa taala fan lañ ko gisee aljanna loolu yëpp ay détail la yoo xam ni sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko leeral kon daal képp koo xam ni gëm nga ni yow war nga mën a xam alxuraan dégg ko war nga gëm ni saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñoo la war a raw ci wàllu googu soo demee nag boo woo leen te wóolu sa bopp loolu xeetu jam la boo leen jam yëkkati sa bopp ci seen kaw di wone comme li al imam al barbahari wax fa innahu rajulun radiul mazhabi wal qawli képp ko was loolee ku bon ab yoon la waaye ku bon ay wax la mu ni kon wala yut'anu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wala ala ashaabi deful jam yonte yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wala ay sahaabam mu ni li anna ndax ñun innama arafna rasulahu sallallahu alayhi wa sallam dañoo xam yonentaam sallallahu alayhi wa sallam wa arafna alquran ñu xam alquran wa arafna alxayra wa charra xàmmee lu baax ak lu baaxut wa dunya wal axira xam àdduna ak alaxira bil athar ci athar yi maanaam li ëpp li ci li nga xam ne xam nañ ko ci àdduna ak alaxira xam ko ci lu baax ak loo xam ne si ni lu baaxut la xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam li nga xam ne mooy alquran la ëpp ca loola ñu ko xamee bil athar ci njàngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabaam yi nga xam ne ñoom ñoo doon di yonent bi alayhi salaatu wasalaam toxal cam alquran ba mu agsi ci ñun nga xam ne tey ñi yooyu seen bopp alquran yoon su fekkee dañoo bëgg a tashkik fii sunna li war kon moom mooy foofu ba tey tanaaxul day duggaat ndax ñooñu wax ni ñoo toxal sunna su fekkee dañoo bëgg a wax ni ñooñu kat gàkk-gàkk mën naa am seen wax benn la maanaam képp koo xam ni dangaa tashkik fii sunna yanbaxi an tushakkika fi alquran li anna amalata alquran hum amalatu sunna hum xamalatu alquran ñi nga xam ni ñoom ñoo ñu indil alquran mooy ñi ñuy wax ni ñoo indi sunna boo leen ñàkkee wóolu ci toxal sunna war ngi leen a ñàkk wóolu ci toxal alquran kon yow waroo gëm sax li nga xam ne mooy alquran ndax alquran kat jógewut ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ci attaabihin yonente bi alayhi salatu wasalaam dudul ak taabihin kon alquran ci ñan la jaar doog agsi ci ñun ci asahaba sahaaba yi la jaar ci attaabihin jaar ci atbaaxi taabihin ahlul islam di ko dondante muy jaar ci maas maanaam maas nga xam moo ci topp kon nag mënoo wóoloo diku saxaaba yi ci sunna bëgg leen a wóolu ci alxuraan mënoo wax ni wér na ba noppi wax ni sunna wérut ndax benn yoon bi la fi nga xam ne fa la jaar ba ñëw fa te it ginnaaw bi nga xëy ne sunna doo ko wóolu yow yaa ngi jëfe sunna li nga wóoluwul nag waroo ko jëfe kon da nga war a bàyyi lépp loo xam ni saxul ci alxuraan ci wàllu détail ngir ñu doog a xam dëgg-dëgg ni yow mii kat li ngay wax ni xuraan yi ñu am luñ la ca mën a nangul donte xam nañ ni mënoo maanaam jàpp ci alxuraan kese ndax alxuraan ci boppam soo ci jàpp faw nga jëfe sunna ndax alxuraan moo ñu digal jàpp ci sunna mu teg ci nii
fa inna alqur'ana ila sunnati axwaju min assunnati ila alqur'an maanaam alquran mu ni fa inna alquran nag alquran ila sunnati ci sunna axwaju la gën a aajowoo min assunnati ci sunna ila alquran maanaam alquran ni mu aajowoo sunna aajowoo ko alquran dafa nekk loo xam ne sunna moo koy leeral comme niñ ko xamee junj ko ci ay misaal mooy li ëpp ci li ñuy jëf ci lislaam ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngay fekk mu détaillé ko leeral ko def ci tafasil la jëm ci julli ya kayfiyaat ya adad rakaat ak nañ ko xamee lépp da ngay gis ni sunna moom moo ko leeral alquran li mu tudd ci julli lu néew a néew la xanaa waral ga rek lañ ci xam daanaka wane it ni am na ay waxtu yuñ ko wutal waaye waxtu yooyu ci seen bopp sax alquran indiwu ko détaillé ko doonte juñu na ko aqimi salaati li duluki shamsi ila ghasaqi layl wa quran alfajr inna quran alfajri kaana mashhuda wax fa nga xam ne fa la dale ak fa mu yeme waaye nag nañ ko taqsime waxtu tisbaar waxtu takkusaan waxtu timis waxtu gee waxtu fajar benn bu ci nekk ci heure yiñ ko war a julleeg nañ koy jullee loole boo demee ci sunna nga koy fekk waaye doo ko fekk ci alquran moo xam nag nga ñëw ni julli ñaari rakaa la moo xam nga ni benn rakaa la moo xam loo mën a wax waaye amu ca lenn ci adad rakaat loo xam ni alquran leeral na ko dañ koy defee noonu nga ñëw ci zakat noonu nga ñëw ci asiyaam noonu nga ñëw ci alxajj noonu lu ci nekk sunna fa ngay fekk détaillé képp koo xam ni da nga wax ne alquran kese ngay gëm mooy li ñu tuddee arkaanul islam lépp da nga ko war a sànni teg fële maanaam ci ni nga xam ne noonu la ko jullit ñi di defee wane ni kon yow maanaam jullit ñi li ñuy def ñoom ñëpp dara baaxu ci kon képp koo xam ni bëgg nga jëfe li nga xam si ni moo di lislaam ju wér faaw nga dellu ci sunna loo tax kon mu ni fa inna alquran naka alquran ila sunnati ahwaj min as-sunnati ila alquran moo gën a aajowoo sunna comme ni ko sunna aajowoo loo tax da nga fekk lu bari kon ci sunna wala ci islam loo xam ci sunna rek nga ko mën a fekk mën nañu day loolu incha allah ba darsi bi ñëw ñu gën a leeral ci li nga xam ne Cheikh Al Fawzan indi na ko ci ay leeral hada wa sallallahu ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima